ñun ñëpp bëgg nañoo dund dans le luxe dund ci dëkkuwaay bu bakkane mën naa ne ak Gayen Seck Déco li ngeen di yittewoo ci matériel pour dund bu luxe dootul jafe ndax Gayen Seck Déco indil nañ leen système boo xamante ne ñëppay am ci bagage yi te du ngeen ci yëg dara Gayen Seck Déco dañu leen indil tontine wu am solo jëme ci yooyu le produit king size yi ngeen di gis nii léegi ñëpp ko mën a am su fekkente ne bokk ngeen ci tontinu Gayen Seck Déco bi kay ma wax la nooy def da ngay jokkoo ak ñoom daal di bindu ba bokk ci tontine wi bu loolu weesoo nga fexe di respecter séance su natt yi boo waree teggi nag yaay tànn lu la neex ci king size yi wala bokk ci xeetu meuble la ñu daal di la koy teggil maa la ko wax lépp loo xamante ne dafay taaral kër boo ko bëggee mën nañ la koo jaay ca Gayen Seck Déco sunu showroom mi ngi fii ci Mariste wala ngeen jokkoo ak ñun 77 389 58 64 ou appelez le 77 767 08 57. salaamaaleykum chers internautes King Production maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp di leen baalu àq man la Diarra Bousso alliance Nafi Mbaye scénariste Xalaas et réalisatrice su Xalaas voilà épisode Rose Mbaye bi nag dañ leen di defal long métrage moo tax vendredi du am vendredi épisode bu bees bi moom mooy daw ay ca di kontaan ci yéen gis nañ abonné yi ak j'aime yi partagé yi merci beaucoup. yaay mbaa di nga ñëw suñu feetu école bi rek yaay sama xarit yëpp dañ ma lay laaj te bii mooy 4 ans ba léegi mosoo ñëw sama école sama camarade de classe yi dañ lay laaj rek te duñ la xam sama papa rek mooy ñëw yaay booy bii fexeel nga ñëw nag yaay. Maya mën naa la laaj dara. waaw. lan moo tax nga may woowee yaay. su ma la wóor yaay kan laay wax yaay du tante Nafi Mbaye mi ci kër gi. yow man dimbale ma lu tax nga may woowee yaay duma sa yaay Nafi Mbaye lu si turam wut si yow boo xamoon ni ma la bañee bu rey daganoon damay jël posone la nga dee gis laa gis sama butiti laa yaay. yaay dimbale ma bu ma ni yaay juruma la Maya gis nga Nafi Mbaye mii bu xamoon yow li nga capable kon ba tey ngàbb na ay bagages sam génn kër gi ndax dinañ wax ni xaw bi génn na ñaareel bi kër gi Maya dama la bañ juruma la tey juruma la suba te boo waxati yaay sa jooy yi ngay jooy safuma bëngaluma sax jooyal dëtt yow maa la bañ waay yow yaay suba yaay ngoo juruma la ngoo ci yaay Maya chérie lan la loo jotee teg sa yaay lan la. sama yaay def ma ko dara dama ko ne suñu école dañuy def fête pour mu ñëw. waaw lu nekk wax na ma ko ay su ma sañoon nga deewal su ma la mënoon posoñeek. kay dégg naa lépp moom moo la jur. moomu jur kay. magam juru la wala rakkam. moomu jur te daan na fi sonn naa doo ma jàppale nga wax ak sama yaay. sonn nga. bari nga démb laay naan ndox ci waañ bi ci guddi mu mbañ ma ne ma naa dem tëdd ma lan laa ko def ba may toroxal nii. Maya man mënuma xam problème bi lan la moo tax mënuma ci sori vu que ni bi ma fi sëy seeg léegi yàggul comprendre ma li xew ci kër gi aw ma fi doom sama rakk ji laa fi àndal mooy kumba sax moom affaire bi problème la ko def day tëdd ba guddi jóg naan ma Nafi Mbaye lan moo xew ci kër gi. sonn naa. sonn nga merci.
Bia chaque jour ma wax la togg dafa ànd ak set gis nga légumes yi boo koy raxas da nga war a jël eau de javel nga def ko ci mu rey microbe yépp ba ci persil bi balaa nga koo dëbb danga ko war a raxas ba mu set ak ndoxu eau de javel bi ndab yi sax danga ko war a bàyyi xel balaa nga cay def dara nga raxas ko ba mu set wecc ndax mbóot yi fu ne la ñuy aw waañ day am mbóot parfois te loolu yëpp mënoo xam ndax jaar na fii wala jaarul fii yooyu yëpp booy togg danga ko war a bàyyi xel Bia yow xanaa waxuma ak yow mu fàtte sa loo wax oto mbali bi mu wàcc tuur ko oto malitu la kon yow daal li ma la wax fii déggoo ci dara Bia yow la mooy sa problème ah Kumba man dafa nii sama yaay lu ma dundeek mayaa ci biir kër gi moo ma jaaxal metti na ma torop ndax mayaa sama mag la man moom ñoo bokk ndey ak baay sama yaay da koy maltraité di ko saaga di ko dóor lu ne mu koy def su ma gisee loolu daf may metti lan moo tax sama yaay di def loolu mayaa te xam nga ni sax mayaa réew su doon dafa réew sa ñu ne waaw mayaa dafa yaru baax teey man mii di wax ak yow sax noonu la ma jaaxalee man seetlu naa yëpp ci biir kër gi li muy def mayaa man dem naa ba ni sax yow est-ce que sa yaay moom moo jur mayaa moo ko jur kay man maa topp ci moom ñoo bokk ndey ak baay te man kat yow sa yaay pourtant bu baax laa kon nan la mënee jël doomam di ko toroxal lu bari sax moom day def man lépp la may defaral lu ma wax rek mu dagg mayaa du ma defaral dara ba defaral mayaa man bëgg naa lu ma am lu baax rek yéene naa ko mayaa sama yaay defaru ko metti na mu ñor rek ndax ku sañoon boo amee sama li yëpp du ko dal mais xoolal day jàll incha allah li yëpp day jeex ba ñu fàtte ko wuyu ma mu def ni yow tamit xoolal waasal gaaw ma jàppale la ñu togg balaa moo gën a naaj. Aya vraiment man dama commencé jaxasoo Aya man biñ ma takkee bi ma paate takkee ni ma ki ngay wujjeel de magewu la dara dama tiitoon mais bi ma ñëwee ba fii ci kër gi ma fekk fi leneen nga jàpp ma comme rakk boo bokkal ndey ak baay xoole woo ma sax bëtu wujju yaatal ma xajal mi ci sa doom yi ba mu mel ni maa leen jur man sama ñàkk am doom ci kër gi yëguma ko ndax yow sa baax sa mën nit sa yaatu mais mu am benn problème kese bu ma jaaxal mooy lan moo tax supporté woo Maya yow yaa ko jur Maya man maa ko jur Maya mooy sama taaw Maya ëmb naa ko 9 mois matu ko semaine nampal ko ñaari at mais Maya man mënuma koo bëgg ci kaw ak suuf Maya su ma ko gisee gis boutique bi ma ko gën a Aya yaa ngi jooy lan la Aya man comprendre tuma man Nafi Mbaye Aya supporté nga Bia te Bia ak Maya yaa leen bokk jur supporté nga Kumba sama rakk comme sa rakk sama frère bu ñëwee yaay dugg ci waañ bi togg supporté nga ñëpp sauf Maya léegi ngir yàlla Aya ak kóllëre biñ yàlla boole man mën naa ànd ak Maya ñu ñëw ba fii bu fekkee daf la def dara pour bien de tout le monde. Nafi Mbaye du dëgg yëpp lañu mën a wax. mu baalu la. du dëgg yëpp lañu mën a wax Nafi Mbaye. Aya.
dëgg yëpp lañu mën a wax dëgg yëpp lañu mën a wax Nafi Mbaye